ab jataay boo xam ne alxuraan ko tax a jóg alxuraan rek moo fa war a jib moom rek moo fa war a saf sàpp ba nga xam ne nit ñi bu ñu ñibbi dañuy yóbbaale cafka googu, dañuy yóbbaale jaww jooju. waaye su fekkee ne tey gone yi laata bis bi di ñëw dañ leen di waajal ci naka la ñuy maaje, naka la ñuy wane loo xam ne du bokk ak alxuraan, donte loola mën naa nekk lu dagan, waaye nag ñu notal ko natol ba nga xam ne daanaka ki ñëw na muy yéeme loola mooy gën a rëy ni muy yéeme alxuraan. na muy yéeme loola mooy gën a rëy ni muy yéeme alxuraan, ndax doomu aadama yi am na ci ñoo xam ne su duñ ay jàngkat donte bëgg nañ alxuraan lool, waaye nag doomi aadama yi dañu war a jox li nga xam ne moom la yonent yàlla Muhammad daan jox saxaabaam ya, dañ leen a war a reggal màndal leen ci la yonent yàlla Muhammad daan reggale saxaaba ya daa leen ca màndal te mooy alxuraanul karim. moytu falkorol bu bari bi, jàppe ne jataay yu mel nii occasion la yoo xam ne doomi aadama yi fi ñëw bala ñoo dem war ñoo wëq li nekk seen poche yëpp bàyyi ko fa. dëgg la loolu lu baax la, waaye nag ci façon biñ koy waxee léeg-léeg day doy waar lool, day mel ne ñoo xam ne dañuy wayaan, te loolu lépp daa dàqonte ak dignité bi daa nekk ci nitu alxuraanul karim, daa dàqonte lool ak jikko ji daa nekk ci nitu alxuraanul karim. bu ñu moytuwul nag dañuy dem ba ya nga xam ne moo xewoon bu yàggoon, muy ay nit ñuy laawaane alxuraan di sol ay yére yoo xam ne ay njaxasaan la, ay caay yu réeréy, topp dëkk bi di jël ay laaya di ko def nu leen soob. léeg-léeg bu ñu delluwaatut nafaraat suñ bopp dañ delluwaat foofa. mbokk yi, alxuraanu karim téere la boo xam ne suñu borom da ko wàcce ngir gindi nit ñi. téere bu barkeel la boo xam ne borom bi daa santaane ñu topp ko. borom bi daa santaane ñu topp alxuraan. ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, topp leen li ñu wàcce mu bàyyi ko ci seen borom yàlla. wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak, lii téere la boo xam ne noo ko wàcce mu barkeel lool, fattabi'uuhu na ngeen ko topp. yàlla bi mi tagg ña nga xam ne dañ daan jàng téere ya wàccoon njëkk alxuraan, wax na ca seeni melokaan, dañuy topp leer gi nga xam ne dañ ko wàcc mu ànd ak sallallahu alayhi wa sallam, wattaba'u nuura alladi unzila ma'ahu ulaa'ika hum muflixuun. kon nañ xam li ko tax a jug moom alxuraan. lëndëm yi nga xam ne nekk na ci suñuy xol di lëndëmi bokkaale yàlla, di lëndëmi réer, di lëndëmi ak bëgg àddina yépp ñu génne ko ci alxuraan, saafaraa ko ci alxuraan ba yayoo ñu ñuy wooye ahlul quran. gannaaw nga xam ne saa buñ jàngee xadisu xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, kenn ku nekk di am mbégte mu rëy mooy yëg, ndax jàpp ne yaa ngi ci biir xadis bi. kon nag war ngaa góorgóorlu ci yor jukkoy alxuraanul karim. alxuraan day téere bu fees dell la boo xam ne li ci nekk ci ay njariñ, li ci nekk ci aw yiw yàlla rek moo ko xam. moytu di yëkkati leneen loo xam ne waxi bindeef la ba bëgg ko jox daye boo xam ne day mel ne daa jegente ak alxuraan fekk séenu ko sax far. ab julit alxuraan rek moo war a fees xol bi, alxuraan rek moom la war a bëgg, alxuraan rek la war di sonne guddeeg bëccëg. alxuraan ji nga xam ne dañuy dem di ko jàngi ci ku mel ne sëñ Abdou Samad wala ku mel ne alxasan Buso ak ñu mel noonu, nañu xam ne riwaayaat yi lu mu bari ñoo ngi gën a teg ci sunu kaw xujja, ndax mboolem qiraat yi, mboolem riwaayaat yi ñu àndal, qiraa boo ci jël rek aw njànginam dana yokk maana, te maana moomee day war ci yow nga jëfe ko. kon nag noo ngi ñaan yàlla mu dimbalenu ba ëllëg yowmal xiyaam bu fekkee ne alxuraan daal la yoo ak ñun mu bañ ñoo yey, xanaa nu doon ñoo xam dañuy am ndam lool, ndax suñu borom jox nu téere bu màggee ne alxuraan nu nekk àddina di ko jàngale, di ko leeral ba wuy ji ko. loolu noo ngi am yaakaar su boobaa bu demee noona yàlla sant alxuraan mu ràmmunu. loolu la ñuy ñaan di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.